UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam. xibaar yi fii si UCAB FM, Pape Cheikh Mbaye. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi fii ci ndaam daaru alimul xabiir xibaaru digg bëccëg bi. la gën a fës ci xibaar yi bokk na ca imaam ak ulema yi nekk ca Ndar ñëwoon siyaar si xalif Sénégal démb di Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou seen ay tànk bokk na ca lu indi jàmm ci biir réewum Sénégal ak fitna ji nga xam moom lañu fi nemmeeku doon bëgg rek Serigne bi ñaan ci ay kàddu yu yëkkati nañu ko ci dañ ci dikk na mu gën a yaato ci biir jotaay ak xibaar yi lim bu takku rek ci ay jumtuwaayu kër docteur la ñu jagleel ñenn ci waa kër docteur yi nekk ci woon ca Njaareem loole nag mu doon taxawaay bu kilifa yi rafetlu nanu ko lool lu jëm ci wàllu wala danañ ko gën a yaatal Fat Diop xale bu jigéen bi am fukk ak ñetti at nu bojjoon ko paaka ka doon jéem a def ñaaw def ko ca kawam moom xale bu jigéen boobu nag dogal dafa mujj wàcc ci kawam kon moom dafa mujj ñàkk bakkanam sax ci loolee incha allah danañ jéem a jokkoo ak ñenn ci ay mbokkam ci biir jotaay ak xibaar yi guy ndaween tey ak lakk moo fa xëy am loolee nag lim bu takku ci ay jumtuwaay jot fa yàqu danañ ko gën a yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi mbokk yi li gën a fës ci yéeni kaay moo nam ma këmmal jotaay bi nees tuuti dikkeen ci faram fàcce gi ndeem sopp suñu borom. xibaar yi fii si UCAB FM, Pape Cheikh Mbaye. Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi machine ba Cheikh Bey yéen askanu ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di téeméer ak ñett yu tombal juróom ngeen ñu dégloo ci bande FM bi internet bi ñetti w.sunufm.com wala ñetti w.a2itv.net mbokk yi tey jii la talaata di ñaar fukk ak juróom-ñaari fan ci weeru tubaab di décembre atum 2022 ñetti fan ci weeru wolof di maamu koor ci atum junne ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi waxtu yi ñu ngi ci 14h32 ñaari waxtu ci bëccëg fanweer ak ñaari simili moo boote ci kawam xibaaru digg bëccëg bi. Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki dal leen jàmm ci rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gii di bawoo ci ndaam daaru alimul xabiir rajo université Cheikh Ahmadou Bamba ak lakk moo xëy am tey ci guy ndaween ci foo boori daaru Minam mu doon nag lim bu takku ci ay jumtuwaay yoo xam ne kon jot na fa yàqu Moustapha Ndiaye ma nga fa woon Moustapha maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Pape Serre. waaw Moustapha maa ngi lay nuyu kon mel ne jafe-jafe micro ba baax na ñu dem Moustapha maa ngi lay nuyu mu mel ne kon ci guy ndawee noonu ñu ko waxee ak lakk moo fa am waaye nag itam lañ ca mën a jàpp rek mooy ki nga xam ne kon mooy borom kër ga naam moom bëggu ca wax ak taskatu xibaar yi waaye yow jot nga dem ba foofee lan nga fa seetlu. jërëjëf Pape Serre noonu nga ko waxee sànq bi ay 11h tegale ci lañ ñu ko wax ci noonu sax ñu xamal ñu ne taskatu ñu xamal ñu ne sapeur pompier jamono ji ñu ngi wuti ca barab ba ci noonu ñu ngi la ko xamale ci quartier boobu nga ko wax muy guy ndaween daanaka fay tollu xayr rek ci ginnaaw siège yu Touba ca kanam bi ba ñu ko yëgee nag ba ñu ko waxee noonu la ñu demee ba foofu àgg nañ wax dëgg yàlla foofee ba ñu àggee nag ci la ñu xamal ni sapeur sax a ngi noonu yi di doog a dem fi la jógee sànq màkkaan ma nag gis nañ ko muy génnu kër R plus la xool nañ wax dëgg yàlla tàkk-tàkk ba bâtiment bi moom xëy na tàkkul tàkk googu mais leer na ma ni ci biir gi moom wax dëgg yàlla matériel bu baree bari bu fa newoon sawara si yóbbu na ko ndax la koy firndeel rek mooy ca buntu ba gis nañ fa ay matériel yu ci baree bari yoo xam ne dañ ko daan jëfandikoo ñu génne ko te yi boo ko xoolee da nga xam ne yi mënatuñ koo jëfandikoo ci noonu yi ma la ko waxee lu ci demee ni ay lal ay armoire ay cin yi ñuy jëfandikoo daal ay bagage ci kër ak itam bagage yu nekk ci néeg daal yooyu yëpp dafa lakk ba jeex tàkk noonu sax nga ko waxee jéem nañu defi gëstu sax pour am ñenn ci ay témoignage ña fa ne rawatina ci waa kër ga waaye ba ñu tollee ci buntu ba daal la ñu daal di xamal ne borom kër gi moom mi ngi ci kaw waaye dafa fas yéene dañoo xamal ne amu ci kenn ku rek jox na la digal pour nga àddu jëmal ci lu ni mel loolu nag bañ ko waxee rek sayar la ñu daal di dëpp waaye liñ ci mën a jàpp daal mooy foofee moom lu ci bëree bëri tey ji tàkk na fa muy quartier boobu di guy ndaween di ab gox bu nekk di ab dëkk wala di ab quartier bu nekk ci gox bi di Touba fay tolloog ginnaaw xayra fay tolloog Touba ca siège Touba ca kanam ba foofee daal noonu nag sapeur ñëw na noonu yi ma la ko waxee loolu daal mooy tey la ñu xëyee ca quartier boobee Pape Serre Mbaye mu doon kon lu am solo noonu nga ko leeral rek muy lakk ki nga xam ne kon moo xëy am tey foofu ca guy ndaween lay sabab sa nag xamuñu ko ndax noonu mu ko xamlee ki nga xam ne kon mooy borom kër ga nangu ca àddu naka noonu dëkkandoo yi itam nangu ñu àddu ca lu nu mel ngir rek leeral lu jëm ci wàll wala waaye daal lay seetlu ba Moustapha Ndiaye dem na fa kon gis na jumtuwaay yi nga xam ne moom moo lakk ba ñu génnee ko ba ca biti mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 14h di ñaari waxtu fanweer ak juróomi simili moo boot ci kawam ñu wéyandi.
Radio UCAB FM 103.5. téeméer ak ñett yu tombal juróom rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba Fat Diop lay wuyoo xale bu jigéen fukk ak ñetti at la am moom nag ku ko doon jéem a sàkku mujj def ñaawteef ci kawam ndax nag ba mu jéemee tëlee da ko mujj jam ab paaka bàyyi paaka ba nag ca yaram wa moom nag xale bu jigéen boobee am fukki at ak ñett dañ ko mujjoon yóbbu l'hôpital waaye nag mel ne dogal bu daa mujj wàcc ci kawam ndax dafa bakkanam da caa mujj des loolee nag incha allah ñu ngi doon jéem a jokkoo ak ay ñenn ci mbokk yi waaye antoogul incha allah jombul balaa ñoo yëkkati jotaay bi dana jàppandi wax ci imaam ak ulema yi nekk ca Ndar ñoom nag doon siyaar si xalif général des Mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou seen ay tànk bokk na ca ñaan jàmm ci biir réew mi que li nga xam ne kon moom lanu fiy gis ci xeetu fitna ak lu aju ci wàllu woowule tax nag ñoom yëkkati seen ay kàddu ci ba ñu noppee ci li nga xam ne kon moom moo di wàllu ko siyaar boobule imam Mohamed Sakho moo jiite kuréel ga leen lëkkale la nga xam ne kon jot na ko caa yëkkati ci ay kàddu ba ñu siyaaree ba noppi ñu àndandoo teewlu ko. alors tey nag ñu ñëwoon seet si woon la xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg te wér mun naa wax sax nag suñu tànki tey tànku ziyaara la tànku sàkku ñaan la bu dee ziyaara bi dafa nekk nit koo xam ne du ñu wax rek ne boroom xam-xam la yem ci waaye dañ cay teg boroom xam-xam la waaye ku ragal yàlla la waaye ku sell la waaye ku yiw la waaye donc ma dañ koy qualifier lépp loo xam ne lu baax la mu ngi ci moom ku mel noonu nag boo ko ziyaara kon yaakaar naa ne di nga am la Seydina Ali wax ci ziyaara borom xam-xam ndax nee na ziyaara borom xam-xam moo gën sax aj màkk moo gën tawaaf moo gën dox Safa ak Marwa ndax borom xam-xam boo ko ziyaara la muy sol ca yow mooy tax nga xam fi ngay dëgg sa tànk pour def say ibaadaat kon loolu tax moo ko kon loolu bokk na ci li tax ñëw wax naa it sàkku ñaan ci mbooloo mi sunu mbooloo mi mu nekk mbooloo moo xam ne wax dëgg yàlla takku nañu ci lim waaye takku nañu it ci jëf takku nañ ci lim ndax mbooloo bu demee ba nekk ñetti téeméer lu topp kon takku nañu ci jëfit wax naa ne am nañu benn siège barab boo xam ne boo demee da nga ko fekk juma da nga ko fekk école te am na yeneen nit yu ñu nas yoo xam ne xëy na bala yàgg ak ci ñaanam ñi mottali loolu wax naa it ne mbooloo la moo xam ne yemul ci diine rek wala boog diine moo yaatu danañ dox lu bari ci affaire sociale ci diggante boo xam ne bii wala ay diggante yoo xam ne yii dafa ñagas loolu dañ ciy dox lu bari dañoo bëgg bañ a sax di citer waaye li ma mën a wax daal bari na lool lu ñuy dox ci mbirum àdduna bi ngir boole ay nit foo xam ne fitna jóg na fa ñu dox ba mu fay loolu ci mission bi la bokk waaye wax naa it ne mbooloo la moo xam ne kenn ku nekk ci ñoom mu ngi yëngu non seulement ci diineem non seulement ci social waaye ci wàllu économie aussi ndax am nañ ay nal yu bari yoo xam ne yooyu dafa bëgg wala dañoo bëgg xalifa bi defal ñu ci ñaan ndax amuñ sikk sàkkane bu ci defee ñaan yàlla danañu nangul nal yooyu te dana ko yéwénal bi ci mujj mooy ñaan réew mi ndax yéen ñëpp ni ngeen ko xamee ak ni ma ko xamee ni ngeen ko gisee ak ni ma ko gisee xam ngeen ne réew mi fi mu toll war nañ ci def ñaan ndax wax ji bari na wute bi bari na wax ji lu muy bari wax ju ñaaw yi moo ci ëpp nag surtout ñàkk a déggoo ñàkk a juboo ñaawante njort tuumalante lii de la ñuy gis bis bu nekk lu neex waay wax te yàlla dafa ñu ne wa quulu linnaasi xusnan am feneen foo xam ne dafa ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan kon ragal yàlla li koy firndeel mooy wax bu baax wax ju baax wax ju rafet wax ju jub ñoo ànd loolu yëpp nag gis nañ ñu ngi koy manqué ñu ñaan sëriñ bi mu defal ñaan réew mi defal ko julit ñi ngir bennoo am déggoo am ak juboo am ba fi ñi bëgg a yóbbu réew mi ëllëg yàlla
yóbbu ko fa. lii daal ci tënk daal moo doon suñu tànk tey fii ci Touba am na ci mbégte lool moo xam ne defe naa ñëpp seede nañ ko ndax malgré bisu dimanche la mbooloo mi bari na waaye loolu yëpp teniru ci compte tax na ba teeru nañu teral nañu feeñal na mbégteem ci waxam ak ci jëfam kon daal ci gàttal sëriñ bi kontaan na lool wax na it kàddu yoo xam ne dal na suñ xel ci li ñu sàkku ci moom ci wàllu ñaan incha allah wan nañu ne danañu ko defal te bu ko defee rek yàlla nangu. loolu doon kàddu yi imaam Mohamed Sakho mi jiite kuréelu imaam ak ulema yi nekk ca Ndar di koon siyaar si xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou wax ci leneen jëm rek ci wàllum politique ak kàddu yi nga xam ne honorable député Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly jëkkati woon na ko jëmee ko ci waa Pastef ak ñi nga xam ne ñoom la seen i njiit Ousmane Sonko ko ñoom seen waa Pastef di waa Yewwi Askan Wi nag ñoom daanaka mbir ma bàyyiwuñu mu sedd noonu jaanoon na taskatu xibaar yi ngir leeral seen diggante ak Serigne Cheikh Abdou ak lépp lu jëm na ci wàllu assemblée nationale taxawaay ba honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké bokk ci Pastef ak coalition Yewwi Askan Wi moo doon wax ci turu ko coalition ba la nga xam ne kon jot na ko ca àddu ci taxawaay ba lam ca doon leeral ci kanamu taskatu xibaar yi ñu àndoo teewlu ko. ku ci nekk gis na benn sortie médiatique bu am suñu benn collègue député wax fa ay wax yoo xamante ni méngoo na sore na ak dëgg lool ñu ñëwoon pour indi ci ay leeral ndax yaakaar naa du moom moo tax ñuy tontu sax du li mu wax moo tax ñuy tontu mais leeral sénégalais yi rek ndax li ëpp ci population Touba bi yaakaar naa ni ko Babacar Sarr waxee rek fu nekk jot nañ fa appel ñuy sant suñu taxawaay di ñu gërëm te jàpp naa loolu lañu waroon def te bu démb tey noonu lañ ko defewaat fi may tàmbalee rek mooy ci li mu njëkk a wax ne du nangoo nekk commission di woote budget bu ñëwee plénière boycott budget bi loolu du ko def ba pare teg ci ne waaye Yewwi Askan Wi li ëpp ci ñoom bañ nekkee biir commission dañ daan woote budget bi ñëwee plénière woote wuñ budget bi mel ne loolu lënt na xel Sénégalais yu bëri surtout waa Touba mooy xamal ne commission du député yëpp ñu am droit voté loolu mat a leeral la ndax commission 45 députés ñoo ciy bokk 45 députés yi pouvoir bi da ci am opposition bi am ci ñaari groupe parlementaire yëpp boo jëlee député Yewwi Askan Wi bokk commission finance 12 députés ci lay toll kon 12 députés yi ñu am droit voté te 12 députés yi lu ma ne ñëpp voté wuñ mais li ëpp ci ñoom bi ñu eggee commission voté wuñ te muy man muy Abdou Mbacké Ndaw muy Soxna Fatma Mbodj ñun ñett boo ñu jëlee kenn moo ci bokk commission finance muy Abdou Mbacké Ndaw te Abdou Mbacké Ndaw durant commission bi am na yu mu doon voté mais voté wul yëpp te yi mu voté yëpp day wax ne ministre bi bu mu indilee yeneen tontu yu leer bu ñu eggee mën a tax budgétaire bi ma xool ba xam dinaa voté wala voté wu ma kon loolu mat a leeral la beneen bi ñëwee plénière ñun voté wuñ ñàkk ñoo voté ngir ay conseils yu ñu jot ci suñu leader yi ndax suñu leader yi bi ñu dugalee ci suñu liste campagne ni bi ñu eggee assemblée nationale dañoo bàyyi ak suñu coobare ñun ay mag jëmm lañ bu ñu jëlee budget Sénégal mu toll ci 6 000 milliards ci lu topp te topp na sax 6 000 milliards yi ëpp na ñu xool ne Touba mooy deuxième capitale ci Sénégal ci wàllu dëkkuwaay doomu aadama boo jëlee budget bi yëpp li ci Touba di bénéfice motu 100 milliards ministère bu fa jaar interpellé nañ la ci question lu soxal département Mbacké du mooy Touba ndax ñun député département Mbacké la bu ñu la interpellé doo ñu indi ay tontu da nga naan loolu boolewuñ ko ci budget 2023 bi dinañ ko prévoir ci budget 2024 bi biñ diagnosté ministère yi fi jaar yëpp ñu xool ne lii du bokkut ak suñu bëgg-bëgg ak bokkut ak Touba voté moo tax voté wuñ ko mais mooy faral di wax rek ne aw fen moom du bijaaw surtout booy fenal koo xamante ne yar na làmmiñam boo waxee midi une heure dina génn tontu la beneen bi ci toppaat tamit génn na Sénégal yëpp dégg ko mu ne bi muy dem Qatar assemblée nationale ñoo ko yónni pour mu superviser coupe du monde bi mooy xamal Sénégal yëpp ne du dëgg assemblée nationale benn nit lañu yónni muy kuñ naan Omar Sy ndax moo jiite commission sport jeunesse moom bokkul commission sport bu demee tey jii Qatar seetaani coupe du monde bi xaritoo gum xaritoo ministre des sports ak xaritoo gum xaritoo waa pouvoir bi ñoo tax invité ko fa ñun ñuy xaritoo wutu waa pouvoir bi kenn invité wuñu Qatar te bu ñu invité wuñu Qatar tamit duñ dem ndax mënuñoo wooteel tolle marathon budgétaire ministère yëpp di fa jaar département Mbacké bokk ci département Mbacké département yi Sénégal yi Macky Sall gën a delloo gannaaw ndax ñun fàttalikuwuñ Mbacké gii de mooy lieu départemental bi benn yoon fi Macky Sall ñëwee def inauguré dara kon ñun amuñ droit dem Qatar kon mooy xamal Sénégal yi ne assemblée nationale yónni wu ko woon Qatar assemblée nationale kenn la yónni woon Qatar muy Omar Sy moo jiitu commission sport ak jeunesse bokk Yewwi Askan Wi moom la assemblée nationale yónni moom la jox ordre de mission du génn benn ordre de mission boo xamante ni assemblée nationale ñoo ko yónni Qatar loolu du ko génn bu àdduna tukki loolu mën naa leeral bu demee Qatar xaritoo gum xaritoog Yankhoba Diattara ak xaritoo gum xaritoog waa pouvoir bi ñoo ko fa yóbbu beneen bi ci toppat am na beneen journée bu ñu cap 21 xaw ma cap 16 am nañu koy woowee commission boobu Fatma Mbodj mii moo ci nekk su ma juumul cap 21 Fatma Mbodj moo fa nekk absent ca commission boobu mais bi ñuy yóbbu moom lañu yóbbu ngir xaritoo gum xaritoog waa pouvoir bi encore une fois kon ñun assemblée nationale dañu faa taxaw dignement représenté fa département Mbacké
bu ñuy wax suñuy wax day feeñ ci département Mbacké duñu wax Touba rek ndax département bi ñoo ñu voté am na kenn ku ñu wadal ku nekk ngay am na kenn ku ñu wadal ku nekk Sadio Fatma Mbodj mi interpellé ne ministre infrastructure ci tëli Sadio bi tontuwu ko man ma interpellé ko ci tëli Bogo bi tontuwu ma beneen bi ci toppaat tamit ministre de la santé bi mu fa ñëwee interpellé nañu ko ci poste de santé Sadio bi gis nga bi mu lay tontu ba léegi bu la neexee génn lettre bi li nga tontu ne la prévoir ñu ko ci budget 2023 bi budget 2024 bi ñëwee dinañ xool ba xam dinañ ko ci mën a boole kon ñun li ñu Sénégal yi yónnee woon surtout waa département Mbacké li ñu yónnee woon assemblée nationale am nañ ca taxawaay bu mat sëkk keneen ku ñëw fii nag jàkkaarloo askan wi dana wax waxi neen kooku yow la engagé mais ñun engagé wuñ mais daal mooy xam ne buy wax na wax ak ñoo xamante ni yàlla dafa tëj seenu làmmiñ mais ñoo xamante ni yàlla mooy ne leen làmmiñ boo fenee midi bu une heure jotee dinañuy weddi te li mu wax au début à la fin lépp ay kàcc la yoo xam ne dara du ci dëkk. loolu doon kàddu yi honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké bokk ci coalition bi di Yewwi Askan Wi doon rek indi ay leeral ci taxawaayu honorable député Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ci ay leeral yu mu ne da ko doon leeral ci loolu nga xam ne kon moo di kàddu yëkkati woon na ko ci mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB 14h di ñaari waxtu ñeent fukk ak juróom-benn simili moo bootu ci kaw ñu wéyandi. UCAB FM fii ci Touba Ndam. njaareem la ñuy dem kuréel gi lëkkale moodu ya nekk ci Italie lim bu takku ci ay lali hôpital la ñu jël rek jagleel ko lenn ci bërëb bu fajukaay yi nekk ci diggal bi lu toll si juróom-ñett fukk ak juróom-benn ci ay lal lañu leen fas yéene jagleel mu doon jëf junne nag duñ ko fi yamale ndax nag la ñu bëgg rek mooy gën a jàppale askan wi taxawu ci seen ay yitte Modou Gueye Nebbe kenn la ca ñoom la nga xam ne kon jot na ko caa leeral ci lu jëm ci wàllu lal yooyu la ñu àndoo teewlu ko. Modou Gueye Nebbe coordinateur association ressortissants du Bawol résident en Italie dafa am ay lali hôpital yoo xamante ne bii waa association ressortissants du Bawol ñoo ko indi fii ci département Diourbel mu nekk 86 lal juróom-ñett fukki lal la ak juróom-benn ñu bëgg ko joxe ci 20 postes de santé fii ci département Diourbel ci njiitul Serigne Sadibou Mboub di président bi ak Serigne Moustapha Seck di secrétaire général bi ak Modou Penda Thiam ak Serigne Modou Faye ñoom ñëpp nekk Italie man Modou Gueye Nebbe ma nekk fii Diourbel. poste de santé yi nag mooy poste de santé Ndindi bëgg nañ koo jox ñeenti lal poste de santé Gadde Escale bëgg nañ koo jox ñeenti lal poste de santé Gadde Escale bëgg nañ koo jox juróomi lal poste de santé Touba Lappé bëgg nañ koo jox juróomi lal poste de santé Kër Ngaalgu bëgg nañ koo jox juróomi lal poste de santé Taïba Mutufa bëgg nañ koo jox juróomi lal poste de santé Ndang Seen bëgg na leen a jox juróomi lal poste de santé Ndulo moom it juróomi lal poste de santé Ngoye moom it dinañ ko jox juróomi lal poste de santé Touré Monde moom it dinañ ko jox juróomi lal poste de santé Tawfeex moom it ci la ñuy taxaw moom bëgg nañ koo équiper dinañ ko jox fukki lal ak juróom ñu équiper poste de santé bi yëpp day poste de santé bu bees waa association ressortissants du Bawol bëgg a équiper poste de santé bi poste de santé CSN ci commune Diourbel moom it bëgg leen a jox ñaari lal poste de santé Kër Cheikh Ibrahima Fall Kër Cheikh moom bëgg leen a jox ñaari lal poste de santé Grand Diourbel moom it bëgg na leen a jox ñaari lal poste de santé Kër Sëñ Mbay Sarr ñu gën koo xam ci poste de santé Kotaan moom it bëgg na leen a jox juróomi lal Croix-Rouge bu Diourbel moom it bëgg na leen a jox ñaari lal poste de santé Kër gu mag ñu gën koo xam ci Médinatul moom it dina leen jox juróomi lal poste de santé Soppey Alxuraan nga xam ne sunu bàjjen yi sunu yaay yi sunu soxna yi xam ne dajale seen xaalis tabaxe ko poste de santé tudd ko Soppey Alxuraanul Karim moom it dina leen jox juróomi lal poste de santé Paatar moom it dina leen jox ñetti lal poste de santé bu Tooki moom it dina leen jox ñetti lal loolu boo ko totalisé mu nekk 86 lal waa association 5 janvier 2023 incha allah rabu fii ci Diourbel. li dañ ci def liggéey bu am solo ndax dañ cee ànd ak waa BAOS bureau orientation des immigrés comme ay immigrés ñoom ñoo ko joxe ñu ànd ceeg waa BAOS yooyu dañoo am ay relais communautaires yoo xam ne ñoo nekk ci communes yi relais communautaire bu ne dem nga ci sa poste de santé waxtaan ak chef de poste ba mu wax la lal yi mu bëgg. liñ bëgg nag ñoom bari na lool mais comme liñ yor bëriwut moo waral ku ne woon juróom-ñaar ñu jox la juróom ku ne woon juróom-ñett ñu jox la juróom loolu daal lan ko calculer ci njiitul médecin chef régional bi ak médecin chef départemental bu Diourbel
waaw comme association bi day yëngu ci mbirum santé bi mooy sunu 4e édition ndax bu njëkk ba ñëwoon nañ subventionné poste de santé yi nekk ci commune bi ci topp indi woon nañ fi ay lal ak ay pousse-pousse joxoon ci hôpital ak commune bi ak ñëpp bii yoon nag danoo bëgg a génn ci département bi ndax dañ ne association ressortissants du Bawol buñ jógee ci département bi nag dugg ci région bi comme nag dañu yëngu ci mbirum santé te ku ne wér-gi-yaram ne santé ku ne santé ne wér-gu-yaram te xam nañ ne santé mbirum communauté bi yëpp la ñoom it ñu jóg jàpp ci ànd ceeg kilifa yi pour santé bu Diourbel daal gën a amélioré. du yoon bi la ñu yem ndax naka jekk ñun association bi état yi leen basé am suñuy këyit lépp loo xamante ni bi hôpital yu mag yi nekk état yi rawante na hôpital bu mag bi nekk Brescia lépp lu muy joxe ñun buñ defee suñ demande dañ ciy am suñ problème nag moo di léeg-léeg ñu am loo xamante ni bi amuñu fond pour indi ko ndax li ñuy am dafa ëpp suñ koom-koom bala yi mujj a am après yii rek waa Touba ca kanam lan ko jox bëgg na nag lépp loo xam ne day yëngu ci mbirum santé fii ci Diourbel ñu dugal ci suñ loxo ndax bëgg nañ dem ba àgg ci tabax ay poste de santé tabax ay centre de santé dem nañ ba bëgg nañ aussi ba àgg ci tabax lu toll ni hôpital ndax bëgg-bëgg baa ngi fi askan wi teewoon nañ ko buñ booloo di yëkkateendoo di tegandoo rek ànd ak waa association ressortissants du Bawol on di lis ci njiitul Serigne Sadibou Mboup ak ñin ko àndal fii ci Diourbel yëpp ndax fii ci Diourbel aussi ab équipe moo fi nekk ca Italie aussi équipe moo fa nekk ñuy tàllal loxo diaspora Diourbel waa bi yëpp pour ñu jàpp ci. loolu doon na kuréel gu lëkkale Modou yu fekk baax kon ci Bawol nekk foofu ci réew Italie ñoom nag di jàppale waa kër docteur yi ngir lu jëm ci wàllu kapaj meek naka lañ mën def ba gën a taxaw ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di askan wi lu soxal xale bu jigéen boobee kon di faatu rek ñi nga xam ne kon jot nañ leen muy woy juróom la mu xam ne rek mooy kon bëkk démb la mu doon wàcc liggéey ci loolu nga xam ne kon moom moo di fitna jooja mu nekkoon paaka ba ñu ko jamoon kon xale bi faatu na na kii bëkk démb waaye ki nga xam ne kon nag moo def ñaawteef googu mi nga xam ne kon tey fi mu toll nii kenn jàppagu ko xamuñu fan la nekk waaye terewul yoon mu ngi koy wër mbokk yi di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB rajo université Cheikh Ahmadou Bamba kaddu gi bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabiir ñu yegg si yéen ci ponk bi këmmal jotaay bi li gën a fës ci yéen kay ñu leen koy nafaral. UCAB FM. li gën a fës ci yéen kay. Papa Saer Mbaye. ginnaaw lu daanaka ki mën nañ koo tuddee ab investiture mooy samp gu fas nañ ko sampal ndëndëm ngir mu laaj ab baatu askan wi yéen kaay yu bëri ñoo nga ca mbirum président Macky Sall mi nga xam ne kon ñii di ay ñooñam doon waa APR rek Benno Bokk Yaakaar doonoon daje ci ab séminaire présidentiel boo xam ne kon doon ko doon amal ngir mën a tànn kan moo war a doon seenub candidat naam waxuñu ba mu leer nañ ñi ne président Macky Sall mooy seen ab candidat waaye la nu junj xeeñ na ko lool yéen kaay yu bëri xëy di xam le rek ne la nga xam ne kon moo ca nar a gën a doon firnde mooy tukki yi nga xam ne kon moom njiitu réew président Macky Sall tàmbali na koy wàcc yéene kaay bi di Sud Quotidien ne kay conseil des ministres décentralisé bi nga xam ne ma ngi ko fas yéene tàmbale ca penku réew ma Tambacounda la tànn ngir mën ko faa doore sunu naataango moo xëy di xam ne ku jëkk politique yi ñoom ñëpp nee nañu kay lii ab campagne boo xam ne kon da ko muuroo waale dong ngir rek def li nga xam ne kon moom moo di wut baatu askan wi sunu naataango yi di Sud Quotidien di fàttali ne président Macky Sall tey jii kon ma nga ca Tambacounda altine la fa demoon ngir rek man fa amal li nga xam ne kon moom moo di ab conseil des ministres décentralisé boo xam ne kon moom njiitu réew mi fas yéene na ko faa jiite yéenekaay bi xëy di xamal ne daanaka bu fekkente ni si ndaje mi ay ñooñam doon amal mënuñu koo tudde ab investiture daanaka jëf ji nga xam ne kon moom lay jëf fi mu toll nii xaw na koo jege lool ci bi ñu génne ci séminaire bi nga xam ne kon waa Benno Bokk Yaakaar doon na ko def ak seen ay àndandoo yéenekaay bi di xamle ne am na beneen ndaje bu moom njiitu réew mi fas yéene ko faa dajale muy conseil présidentiel territorialisé yéenekaay bi xëy di xamle rek ne lañ ko mën di nemmeeku moom taxawaayam la mu ca bëgg rek gën a leeral mooy lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon askan war na koo mën a taxaw ba gis ay ngëneel ci yorinu nguur gi yéen kaay bi xëy di xamle rek ne ku jëg politique ñoom gisuñ ci lenn lu rek ab waajal campagne déguisée boo xam ne kon moom njiitu réew mi ca la nekk Sud Quotidien ñu koy nettali président Macky Sall tàmbali na ab campagne am yéen kaay bi xëy di xamle rek ne Sénégal oriental doon rek fii di penkum réew ma kon foofee la tànn niki ci altine ji moom naka fas yéene fa
amal li nga xam ne kon moom moo di ay jotaay altine ji kon mbooloo mu takku ñoom ñoo fa génnoon ngir rek tertu ko Le Quotidien ñu koy nettali yéenekaay bi di xam ne président Macky Sall kay door na ca Tambacounda ñaareelu ko conseil des ministres décentralisé bi nga xam ne kon ba muy doog a toog ci nguur gi tàmbali woon na ko ca yéenekaay bi di xam leen ne bu fekkente ni si dëgg-dëgg nag xamuguñu lan la nar ak lan la yéene ci 2024 bi moom kii di président Macky Sall tournée économique bi nga xam ne kon moom la fas yéene tàmbali daanaka nag la ci ëpp rek ñu ci bëri politique la ñu ci gis ca ginnaaw fukki weer ak moo dox suñu digganteeg jongante présidentielle yéenekaay bi di xam le ne daanaka tombé waralul ay gaaf ndax nag li muy jëfee fi mu toll ni xel yu bëri tey nañ ci lool Le Quotidien ñu koy nettali ba tey yéenekaay bi di xam le ne mbooloo moo xam ne kon kenn mënu la ko nettali lu mu toll ñoom ñoo tertu président Macky Sall ca Tambacounda bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di laas sunu naataango yi di xam la rek ne fi mu toll ni kay daanaka xel fi mu toll ni ñaaw na lool ci taxawaay bi nga xam ne kon taxaw na ko ci ñu bëri njort nanu ne moom ki nga xam ne kon mooy président Macky Sall dafa bëgg laajaat réew moom jiitu réew mi yéenekaay bi di xam la rek ne fi mu toll ni kay daanaka mën nanoo wax ne bu fekkente ni si rek waa Tambacounda nanu doxale noonu la askan yëpp doxale ci moom mën naa am yaakaar ngir mën a jëlaat réew mi saa bu ko laajaate yéenekaay bi xëy di xamal ne kay tappi bu xonq coy di tappi rouge la ko waa Tambacounda lalal ba tey bu ñu sukkandikoo ci l'Observateur mi ngi xam la rek ne jamono ji kay lu jëm ci wàllu ko chiffres yi nga xam ne kon génne nañu ko ci li nga xam ne kon moo aju ci wàllu investissement doon la ñu liggéey ca Tambacounda yéenekaay bi xëy di xam la ne bu ñu ko méngale ak li nga xam ne kon dëgg-dëgg moom la ñuy gis ci wàllu ko bët yi di xool la nga xam ne lan lañ fa def ak lan wax ne moom lañ fa def ci ay koppar yéenekaay bi di xam rek ne loolee boo koy xool daanaka nag am na maquillage bu rafet boo xam ne kon gis nañu ko ca waaye nag ak waroo am na ca ba tey yéenekaay yu bëri ña nga dellusiwaat nag ci li nga xam ne kon mooy dox ci diggante conseil des ministres décentralisé yi nga xam ne nguur gi ñu ngi koy waaj ak lu jëm ci wàllu wàccaay présidentiel 2024 yéenekaay bi di Walfadjri quotidien ma nga ca xëy di xamal rek ne luñ ci mën di xool moom ki nga xam ne kon mooy jëf taxawaay bi nga xam ne kon ministre affaires étrangères taxaw na ko ca Aïssata Tall Sall yéenekaay bi xëy di nettali ay kàddoom ci biir Walfadjri quotidien di xam ne rek ne troisième candidature bu président Macky Sall ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu jogante yi nee naka loole du ci wàllu yoon du ci wàllum politique du ci wàllu mathématique may Aïssata Tall Sall ne naka luñ ci mën di nemme ko loolee bu dee yoon troisième mandat loolee moom ku lemu leen loo xam ne kon lu ci war a am coow la tribune yéenekaay ñu koy nettali ba tey taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ca yéenekaay bi di xam le ne loolee warul doon loo xam ne kon luy jaaxal kenn la yéenekaay bi di xam la rek ne jamono ji ñi nga xam ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar ñoom nag fi mu toll nii ña ngay fabu ngir rek mën a dajale seen ay mbooloo la nu bëgg rek mooy njiitu réew mi joxaat ko bopp bi ngir rek mu mën di doxal ba tey yéenekaay bi xëy di xamal ne saa boo xam ne kon jamono ji yëkkate na ay kàddoom rek jëmee ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di mandat waaye itam ji laajal baatu askan wi yéenekaay bi xëy di xamal ne loolee dana doon loo xam ne kon rek luy jaaxal ñu bëre bëre fi mu toll nii nag daanaka mbir mi lépp la ndëm kenn xamul naka lañ ci taxawee ndax moom dana ko bëgg wala da ko bëgg yéenekaay bi xëy di xamal rek ne loole ak jaaxle dëggantaan lañ ca nekk jaaxle goo xam ne kon ki nga xam ne kon moo jiite Pastef les patriotes doon Ousmane Sonko jaaxle na ko ca yéenekaay bi xëy di xamal rek ne kii di Ousmane Sonko moom dafa gis ne li nga xam ne kon moo di ab taxawaayam doon na loo xam ne kon lu jar a bàyyi xel la luñ ci mën di nemme ko fi mu toll nii nag defante ba nar naa gën a tarati tàmbali ci li nga xam ne kon moo taxaw ci wàllu wala yéenekaay bi xëy di xamal ne rapport Cour des comptes bi nga xam ne kon génne nañu ko ci ak mbóot yi nga xam ne kon sulli nañu ko ca loole nag mënuñu koo bàyyi rek mu sedd faaw danañ ko leeral waa Pastef ne lu mu leen jaral na leen ko ngir rek mbir mi ñu gën koo leeral ba askan wi mën a xam dëgg-dëgg lan moo xew ci xaalis bi nga xam ne kon moom la wax ne moom la ñu dugal ci Covid 19 bi rapport Cour des comptes bi génne ci ay loxoor yu metti yoo xam ne kon war nañu koo leeral ba tey yéenekaay bi di xam le ne fi mu toll ni caxat-caxate koppari réew mi nga xam ne kon ñi nekk ci nguur gi def nañu ko yéenekaay bi di xam la rek ne waa kuje gi ñoom nag la ñu bëgg mooy nag mbir mu ñu leeral ko Ousmane Sonko di xam la rek ne fi mu toll nii li mu bëgg mooy ñi nga xam ne kon ñoo doon caxat-caxate koppari askan wi ci li jëm ci wàllu mbas mi nga xam ne kon moo leen solo lool loole nag la mu bëgg rek mooy fi mu toll ñu teg leen ci yoon te nag bañ a làq kenn lépp rek ñu leeral ko nañ ba tey moom ma nga yëkkatay kàddu moom Ousmane Sonko di woo mboolem Sénégal yi ngir rek ñu ñëw wuy si ci woote bi nga xam ne kon waa société civile woote nañu ko aljuma fanweeri fan ci weeru décembre wi ngir rek ñu mën a leeral lu jëm ci wàllu wi waaye itam tëggum bool mi nga xam ne kon ay concert de casserole lañu ko tuddee moom nag fanweer ak benn fan ci weeru décembre lañ ko fas yéene amal moom ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko la mu bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu yorinu président Macky Sall bi mu ne dara baaxu ci loole nag nanu ko leeral waaye itam nanu ko ŋàññi bu baax a baax ba tey ci geneenu ko fànn yeneen yéenekaay ña nga ca wàllum koppar yi nga xam ne kon dañu koy raxas di blanchiment d'argent su naataango di xam le ne lu ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu xeex ak li nga xam moom la ñu woowee terrorisme loole bés bi le jour ma nga xëy di ñu xam la rek ne ca Grande-Bretagne ñoom nag fi mu toll nii nee na nu Sénégal nag bay boo ñu defaru nag fi mu toll nii li nga xam ne kon moo fi xeeñ neexul dara
ndax nag lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne comme lu fi taxaw tiit jot na dëggantaan ba tey ci wàll wala yéenekaay bi di xam la rek la ñu bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu wi te na mu gën a gaawe taxawaay bi nga xam ne kon moom la war a taxaw na ko gën a jekkal bés bi le jour ñu koy nettali ne nag fi mu toll nii Sénégal kay ci alerte rouge ca la noo nekk ndax nag ñi nga xam ne ko ñoo di def katu ñaawte fi doon terroriste yi fi mu toll nii teg nañ gët lool réewum Sénégal Le Soleil yéenekaay moom ba tey dellusi na ci wàllu feetu Noël gi nga xam ne kon way chrétien yi ña nga ca yéenekaay bi di xam le ne woote jàmm ak lépp lu jëm ci wàllu ko fitna ñu mën ko fee jëlee archevêque bu Ndakaaru kii di Benjamin Ndiaye moom nag yëkkati na ko ca ki nga xam ne kon moom moo di jiital jàngu bi ci biir yéenekaay bi Le Soleil nee na nag fu jàmm amul moom daanaka foofee mën nañu wax ne ay bakkan yu bëri mën nañu fa faat te nag musiba mën na faa am te nag loole doonu loo xam ne kon lu gën te nag sax loole dafay gàllankoor ak suqali ko ci biir réew boo xam ne kon fi mu toll nii ndóol gi bëri na fay lool yéenekaay bi xëy di xamal ne kenn ku ci nekk rek di ràcc jëme sa kanam loole doonu loo xam ne kon mooy la gën yeneen yéenekaay yoo xam ne kon ña nga ca leneen Dakaractu.com nekk ci internet bi xëy na bokk ca di wax jum soxal mbirum kii di Amy Ndiaye ñii bi doon député bi nga xam ne kon ñenn ci ay naataangoom ñoo ko fitnaaloon yéenekaay bi Dakaractu.com nekk ci internet bi di xam le ne Massata Samb ak Mamadou Niang ñi nga xam ne kon ñoom la ñu ci tudd ñoom nag fi mu toll ni ña nga doon xaar seen ëllëg ci wàllu kanamu yoon waaye nag délibéré ba dañu koo dàqaat ba alxames ñaar fukk ak juróom-ñeenti fan ci weeru décembre ngir rek ñu mën a xam ndax dañ leen di leet wala dañ leen di firi yéenekaay bi di xam le rek ne fi mu toll nii kay ña nga doon xaar lu jëm ci wàllu ko délibéré ba su naataangoo yi ñoo xëy dina ko nettali ba tey yéenekaay bi di eMédia.sn moom la mu ñu nettali mooy li nga xam ne kon waa météo génne nañu ko nee na nag réew mi mbay boo ñu waaj dëgg ndax ay taw yi ëgg yoo xam ne kon bay bu ñu séentu ko ci fan yu néew ndax nag boo sàggantul lim bu takku ci ak jur ak ay mala boo sàggantul dana ci ñàkk seen bakkan ndax sedd bu metti boo xam ne kon ndar naa jaare ci taw ëgg bi nga xam ne kon ñu ngi koy séentu ci diggante ñaar fukk ak juróom-ñetti fan jàpp fanweeri fan ci weeru décembre wii ñu nekk yéenekaay bi di xam le ne communiqué bu waa ANACIM ñoom ñoo ko génnee ñoom nag lam coy wax rek mooy taw ëgg boo xam ne kon seddaay ba foo ko takk weesu na ko ñu ngi koy séentu ci biir réewum Sénégal lu soxal mbirum Ousmane Sonko Adji Sarr yéenekaay bi di igfm.sn ma nga ca di xam le ne lu jëm ci wàllu ko dossier bi nga xam ne kon ca lañ ko doon def daanaka nag pàcc bu njëkk ba fi mu toll nii ñu ngi koy bëgg a matal ndax kii di doyen des juges ñëpp ñoo xam ne kon war na leen déglu daanaka ñoom ñëpp déglu na leen yéenekaay bi nekk ci internet bi bokk ci groupe Futurs Médias ma ngay xam la rek ne ki nga xam ne kon moom moo di doyen des juges lu doore ci Adji Sarr Ousmane Sonko ñeneen ñi ciy tudd mooy ay seede yee kenn ku ci ne koo xam ne rek war nañ la caa déglu ñoom ñëpp jaar nañ ci kanamam déglu na leen fi mu toll nii kay la ko dese rek mooy tëj dossier bi ngir mën a xool dëgg-dëgg naka fan lay mujj ndax dañu koy niilal wala boo ko dañ ko yóbbu ñu àtte ji ko yéenekaay bi xëy samp laaj ba ne nag fi mu toll ni mbir mi moom ma ngay bëgg a dese ci ki nga xam ne kon moom moo di doyen des juges mi nga xam ne kon lépp ci ay loxoom la nekkee Dakaractu.com yéenekaay bi nekk ci internet bi nanu ko ca jeexale ak lu soxal taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ci jamono ji ak inauguration bi nga xam ne kon président Macky Sall mu ngi ko doon inauguré lu jëm ci wàllu ko benn camp militaire boo xam ne kon ma nga nekk ca Goudiri yéenekaay bi xëy di xamal rek ne la mu bëgg rek mooy kii di njiitu réew mi diggante takk der yi ak ñii di askan wi seen lëkkaloo ak seenu dëkk ak ñu gën koo rafetal ngir rek lépp loo xam ne kon bokk na ci li aar askan wi mbokk yi yéenekaay a ngoog dig dañu Inch'Allah. UCAB FM. li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye. xibaar yi fii ci UCAB FM Pape Saer Mbaye. mbokk yi ñu sant leen gërëm leen lii mooy li fi ruusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali Pape Saer Mbaye moo fare woon ca addu kaay gi ca machine ba Cheikh ba yéen askan ci déglu bi laata ñu tàggoo ñu fàttali leen la ca gënoon a fës bokk na ca la ca gënoon a fës imaam ak ulema yi nekk ci ndar ñoom nag di koon siyaar si xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou lu jëm ci wàllu woowu lee nag jot ngeen teewlu kàddu yi nga xam ne kon fësal nañu ko ca bokk na ca rek ñaan si ngir jàmm mën a am ci biir réew mi jot ngeen teewlu imaam Mohamed Sakho mi ngi leen jiite li nga xam ne kon jot na ko caa fësal guy ndawen tey ak lakk moo fa xëy am waaye nag borom kër ga buggu ca addu luñ ci man di nemeeku Moustapha Ndiaye ma fa demoon leeral nañu la nga xam ne kon jot na ko faa gis muy ay bagage yoo xam ne kon lakk nañu ba yàqu ñu génne leen ci buntu ba muy ay lalak lépp loo xam ne kon doon ay jumtuwaay lam ñu ci leeral jot ngeen koo teewlu Fat Diop mi nga xam ne kon xale bu jigéen la fukk ak ñetti at la am moom nag dañ doon jéem a defu ñaawte daa ko doon jéem a sàkku sottiwul mu jam ko paaka bàyyi ca paaka ba ca yaram wa moom nag daa mujj ñàkk bakkanam loolee nag bëkk démb kon la am bi nu jokk ak ki nga xam kon mbokkam la dëggal la lu ne mel di xam la rek ne ki nga xam ne kon moo def ñaawte fi mu fi toll li ñu ngi koy wër xamaguñu kan la naka noonu àdduna nu ci li nga xam ne kon moo diggante waa coalition wàllu ak Yewwi kii di honorable député
député Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly yëkkati woon ay kaddu ngàññi xawaay pour Pastef fekk ña ñu àndal waaye nag honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké doon naataangoom ca pencum ndaw réew moom nag tontu na ci turu Yewwi wi nga xam ne kon doon na njano taskatu xibaar yi leeral lu jëm seenu taxawaay ak li nga xam ne kon moo di seenu diggante jot ngeen a teewlu ay kàddoom ci biir jotaay ak xibaar yi Pape Saer Mbaye moo nekkoon ci àddukaay gi yéene kaay kon moo këmmal jotaay bi sant ñëpp gërëm ñëpp Cheikh Mbaye mi nekkoon ci machine bi ñu koy jaajëfal yéen ñi nekkoon ci déglu bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal sunu bopp buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla na defal kenn lu jàmm jërë ngeen jëfati mbokk yi ñu bàyyi leen ak sunu ay programme ci kanam tuuti 16h30 seen émission Côte de la route Serigne Fallou Pape Seck ngeen ci fas yéene àndal bu noppee abal waa kër gi Oustaz Ndongo Mbaye ak njabootam li ci kër gi di leen ñaanal jàmm jërë ngeen jëfati mbokk yi waxtaanu Serigne Sam Mbaye mooy ci topp